haazihil xadri. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkk bi, noo ngi siyaar ñëpp di warmaal ñëpp te di jiital ci siyaar beeg màggal bi a Cheikh Mouhamadinil Muntaqa ñu fi toog toogaayu Serigne Touba mu yóbbaale mbooleem ñi fi toog toogaayu Serigne bi tàmbalee ci xalifatu Cheikh Ibrahima Fall ba ci ñi ci gën a waaj. tey ñaanal di sàkku ñëpp ñu ñaanal suñu jàmbaar yi Serigne Abdoulahi Dieng mais akasa ak Serigne Massamba gën leen a yokki ñaan te xam ni ñun ak ñoom ñoo nekkoon fii ànd ak liggéey bi naga ni daaw Serigne Abdoulaye mi ngi fi woon ak ñun te ren ji gisuñu ko. ñoo xam ne àdduna moom noonu la rek kenn ku ci nekk da ngay ñëw liggéey li nga fi liggéey boo fa jógee dem bàyyi fi sa yeneen moroom ñu nekk ci loolee. moom nag wala ñoom nag bi ñuy dund li waroon suñu digganteeg ñoom def nañ ko ñoom li waroon seen digganteeg ñoom ak ñun ñoom def nañ ko jiitu nañ ñu nag lenn rek lañ leen deseel mooy di leen ñaanal. ndax Serigne Touba daa waxoon ni ñi nga xamee ne dañoo faatu ba woy ji seen borom boo ne leen pëkk-pëkk ci bàmmeel laaj leen lan ngeen gën a bëgg dañ naan dellu ci àdduna donte sax wenn saa rek lañ fay def ngir liggéeyaat fa loo xam ne danañ leen jëriñ dellu si waatuñ ci àdduna nag waaye am nañu leen fi nekkal ci àdduna mooy ñun ñi. wa arhabul asyaay lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati walaw suway xatan faqat li yaalamu saalihatan tanfahum in gafalu. comme que nekkuñ fi nag ñun ñoo fi taw seen teewaay bu leen kenn fàtte ak mbooleem ñu mel ni ñoom te def lu ñu def. te siyaar baax Serigne Ibrahima di ko ñaanal mu yàgg te wér mi fi toogaayu Serigne Moustapha loolu lañ koy xoole tey feggoog Serigne Daouda mais di siyaar mbooleem daara ji te di ko jag ci jëwriñu daara ji Serigne Daouda buñ ko tuddee tudd ku mel ni Serigne Sengom ak Serigne Pafay mais ñu yóbbaale mbooleem ñi fi nekk ndax ñooy magi daara ji. jox nañ la it siyaarub dëkk bi ginnaaw loolee nu sàkk woon ci ñun comme niñ ko daan sàkkoo nu ko daan teewe daan ko ànd ak ñoom ci at yu ci nekk tey waxtaane mbaaxu borom Touba gi ak jëfam ji nga xamee ne moom la fi jëf liggéeyal ko fi yàlla liggéeyal ko fi yonent bi liggéeyal ko fi mbooleem ku mësoon a nekk di liggéeyal yàlla ak yonent bi. Sëriñ Touba nag jëmm la joo xamee ne mbooleem loo xamee ne bàyyi ko na ci moom rek asaar la jëf joo xamee ne ju rëy rëy la ci diine. lii ci wàllu xam-xam la jëm lii ci wàllu culture la jëm lii ci wàllum développement la jëm lii ci wàllum dundin la jëm waaye sëriñ bi mooy jëmm joo xamee ne biñ ko dalee gis ba miñ ko noppee gis mës a génn ci boroomam waaye diir lu muy nekk ci boroomam ci yàlla ak yonent bi lu mu ci jëlee ci yàlla ak yonent bi taalibe yi rekk la ko jox. nu waxtaan loolu ñu it ci melokaanu taalibe ci ab daayira loolu nag boo ko waxee mel na ni waxtaane nga Serigne Touba ci boppam mel na ni waxtaane xasida yi mel na ni nga waxtaane mag ñi nga xamee ne ñoo nekkoon ak Serigne Touba. daayira nag buñ ko waxee am mbooloo ma loo xamee ne yuy sosu lan mooy tax ñu sosu benn objectif dong moo leen ñor mooy jub te jubal te dressa mbooleem ñi nga xamee ne nekk nañ ci ñoo ne ba fuñ mën a nekk di nekk ay missionnaire nekk ay làmp yoo xamee ne dañuy niital ci misaal. daara ji nga xamee ne ñooy amal bis bii di ko def fii lañ newoon daan fi dundal daara ji ba ñuy ëpp ci daara ji jóge fi dem ndakaaru ña fa nekk ci ndakaaru nekk fa ci lañ leen jàngaloon ci daara ji ñu koy tari foofee muy wéy rekk di dem kon da ngay mën a wax ne ab dawru la ak ab tasalsul boo xamee ne kii day jàpp ci kii jàpp ci kii jàpp ci kii leer gi bàyyi ko ci sëñ Moustapha mooy jëm ci sëriñ Ibrahima mu jëm ci sëñ Daouda jëm ba ci ki mujj ci daayira loolu la daayira di jële moo tax waaja daa waxoon ne xaqiqatul diddaani maanayaani ixtalafa xaqan wujudiyaani wala yakunaani fi ijtimaai fi ayi mawdiin ala ijmaai kon loolu mooy daayira boo koy tënk mën ngaa wax ne mooy a taawun ala al birri wa taqwa waaye nekkut wala taawun ala al ismi wal udwan daayira it bañ koy sos ñii ñoo taxoon ñu sos ko muy dimbale social ak jàngale ak fexe bam ñi mbooleem ñi nga xamee ne ñoo ciy nekk ñëpp doon ay nit ñoo xamee ne ay référence la ñuy doon waaye ñu jub la ñuy doon la Serigne Touba waxoon ci Masaalikul Jinaan daal ne wax ne wax nañ ba wax jeex nag lenn wax rek moo ci am mooy wax ne njeexantalu baax nee na mooy jub kon mbooleem koo xamee ne daa nekk ci daayira te di ko dund ab jubalaa kon la war a doon waaye ku jub la war a doon fa baru bi anna al istiqaama nihayatu salaahi wal karama loolee nag firnde ji mooy ñi taxawal lii bañ ciy jiitu metti woon na lool tey jii la bis bi neex tey jii la xumb
tey jii la siiw tey jii la ci ñëpp bokk waaye ña ko tàmbali woon ay xal yu tàngoon la alxay yu tàngoon te xong te métti ci ñoom ñu koy awloo ci seeni loxo muy dagg seeni loxo ñii mu dagg seeni baaraam lii mu dagg seeni cër ba ñu mujjee ci ñun mujj doon ndox mu sedd waaye ña ko jiitu woon te yor ko bay nañ ci bari waar woo xamee ne bu méttee métti la waar woo xamee ne lañ ca daj ci ay métit lañ ca daj ci ay coono ba mu agsi fii lu jafe-jafe la li gën a bon nag damay mën a wax ne mujj ba mujj jeex mooy mujjee ci mbir mi te réeral ko mujjee puso bi ba noppi réeral puso bi waaye da ngay gis ne ñi nga xamee ne ñoo ñu fi jiitu woon ñi di suñuy maam ñi di suñuy baay ci lenn rek lañ nekkoon mooy lu baax ak njub ak jàngale la Sëriñ Tuubaa waxoon ci njëlbeenu tasawudu sixaar yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bi ulumi istailu fastailu bi xifzi wa tilawa wajtanibu majalisa saqawa wa lazimu man laa yazaalu abida li rabbihi ila hudahu qaida ba kere muy wax fa kullu man baadara waxta sigari ila huda stada taraaxa waxtal kibari nga xam ne da ngay gis ne ñii nga xamee ne ñoo newoon magi daayira bi biñ koy dund gu metti lañ dundoon ba tey jii ñu mën cee taxawal bis boo xamee ne da ngay mën a compter fii ci dëkk bi lu tolloog ñetti kuréel yoo xamee ne ñi ngi fi bàyyi ko Ndakaaru nga mën fi am yu toll noonu wala lu ko loolee nag ci ay loxo yu metti la jaaroon ci ay coono yu metti la jaaroon waaye daayira nit ki nga xamee ne day dund daayira saa soo ko gisee war naa wuteeg ki nga xamee ne daa nekkutoon ci daayira ndax da ngay gis ne Serigne Touba mag ñi nga xamee ne moom la daan defar lii misaal mi mooy dama ko daan faral di nettali ci safar gi mag ñi bi ñu toppee Serigne Touba ñi dañ daan del buntu xataar ñi dañ daan dem ba mujj gi buñ bëggee ndox sax buñ demee ci geneen kër di ko ñaan duñ leen ko may ndax dañuy wax ne Serigne Touba la ñaan daal tey la murid neex Cheikh Ibrahima waaye ay at ci ginnaaw Serigne Daawda doonu taalibe lu jafe woon la dañ daan wax ne jigéen lu mu bon a bon lu mu bon bon mën a jul nawab dal waaye wala kuy topp Serigne Touba waaye tey jii loolu mooy li safaanu tey jii moo tax da nga ciy gis koo ci gis ku defaru lay doon ku jag lay doon ku sell lay doon mag ñoo ne dañ daan buntu xataal ñi ñu daan deen duma ñi ñu daan dóor ñi dem nañ ba ñu ci bari dañ leen a teqaleeg seen mbokk bañ bàyyi ko waaye bu ñu mësaan a saalit ba jàpp ba tiit ba jàpp ne ñoom lii ñu nekk kat waratuñ cee mën a réussir seen xel bu demee ci Serigne Touba ba ñëw ci Serigne Touba jàmbaat ko Serigne Touba dana leen lan moo waral jàmbat gi yéen saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine saxaaba yi ñi dañ leen a dóor ñi dañ leen a rey ñi dañ leen a salab ñi dañoo dog seen i baat ak seen i bopp ñi dañoo génn xare ji bi ñu ñëw dégpaatuñ seen i njaboot tàggu nañ seen i njaboot waaye xam nañ duñ ñëwaat waaye yéen loolu fekk leen ci dóor dong lañ leen def daan ne leen jël leen seen bët bii ngeen teg ko ci yo aaya bi yàlla suñu borom wax ne bisa ngi ñëw mbooloo mu ci nekk danañ la woo ci turu këla jiite woon daal di leen xanaa ku ñu woo ci sama tur man Ahmadou Bamba waroo tiit war a jàpp ijaalu nusba a'yunikum yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim idan fala yafuutukum rafda man rafadakum Sëriñ Tuubaa ci yoon woowu la daan teg taalibe yi ci yoon woowu la laa daan teg waaye ci ak jàng ak jàngale leen daan teg mbooleem koo xamee ne nekk na ci daayira ak principe yi nga xamee ne mooy doxee ci daayira te mooy jàng ak jàngale li ëpp ci li ñuy def ci daayira jàng ak jàngale la wala mu doon kuréel wala mu doon culte wala culture la ñuy njëkk boo ci jëmee ci wàllum jàng Sëriñ Tuubaa da ngay gis ne mbooleem ñi nga xamee ne dañ koo topp te yàlla rek suñ borom rek tax lam leen njëkk digal mooy na ngeen sax ci jàng ñu mel ni dañ koo laaj lan moo tax nga ñuy digal am jàng Sëriñ Tuubaa ne jàng moo la mën a fekk ci aw lëndëm gu lëndëm ba ngay daj lëndëm nga nee na mu génne la ca dugal la ci ak leer goo xamee ne li dali fii ba fa la des sa jamono jëpp day leer alayka yaa muridu bi taallumi fa innahu mutahhirun min dhulumi waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne képp koo xamee ne xàll na aw yoon di ci sàkku yàlla suñu borom nee na li fekk dogut yoon woowu aw yoon la woo xamee ne da koy xàllal ba kenn muy dem aljana yoon woowu nag bis yu mel ni ñuy defal Serigne Touba bisu xasida waxtaane Serigne Touba jàng xasidaay Serigne Touba yi ak kuréelal ko daa bokk ci yoon yi nga xamee ne dañuy yoonu aljana yoo xamee ne ku ko topp te duggoo ko aljana ak la lay jëbal moo tax ku ñuy yéex a def alalam wala mu yéex cee ñëw wala mu yéex cee yugal njabootam dana ko réccu ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daa waxoon ne wa man talaka tariqan yaltamisu bihi musahhalan lahu bihi tariqan ila aljanna képp koo xamee ne soobu na aw yoon woo xamee ne da koo dog di ci sàkku xam-xam nee na yàlla suñu borom da koy xàllal aw yoon woo xamee ne ca lay jaar ba jëmee aljana bis yu mel nii nag ci la bokk te ñu bis yu mel nii ci lan la sosoo ci ay daayira la sosoo ci ay daara la sosoo te li jiitu ci loolu mooy am jàng ak jàngale moo tax Serigne Touba daa waxoon ne yéen waxambaane yi bu ngeen bañee gàcce balaa ngeen a jëf dara nee na ngeen xam àtte ba noppi soog koo jëf yaa man sara subbaani in xiftum xajal fa qaddimu ta'alluman ala al amal nee na balaa ngaa jëf dara nañ ci jiitu ak xam te boo demee ci daayira yi lan lañ fiy def lu weesu jàng ak jàngale yar ak yare tarbiya ak tarqiya te loolu yaay bari waa ne ñoo xamee ne ñoo ngi leen ci ŋàññ tey jii bala waa ne ñoo xamee ne ñoo ngi leen ciy xas moo tax boo demee ci Nahjul Xadaayil Xaaj Sëñ Tuubaa dafa wax ne bu fekkee nit dafa ñëw ci yow naan la man de diw lii laa am lii laa mel fii laa dëkk maa am lii ak lii ak lii Sëriñ Tuubaa nee na déglu ko bu waxee ba eggal nga ne ko yow doo dara yow mii daal doomi ban ak suuf nga rek daal ne bu fekkee ne puukarewu war naa am wanewu war naa am
jaay war naa am nee na kenn rek la war nee na mooy borom xam-xam yi ñu ne ko lu tax mu ne ñoom ñooy ñi nekk ci njub ci ku nangoo déglu tegtal ya annaasu min jihati tamsili akfaahu abuhumul aadamu wal ummu hawwaahu fa in atayta bi faqrin min zawil xasabin yufaqiruuna bihi fattiinu wal maawu mal faqru illa li ahli al ilmu innahum ala al huda liman istahda adillahu wa qadru kulli imri'in ma kaana yufsinuhu fal jahiluuna li ahli al ilmi a'daawu muy jàng ak jàngale da ngay gis ne ñi nga xamee ne yor nañ daayira te di ko dundal dëgg mooy kuñ ki pare ci yow ba defar la da nga yëg ne ñii ñu baax lañ loolu ci misaal xool leen ko ci seen doomi dëkk bi lii ay at ci ginnaaw buñ ko xooloon ci suñ ginnaaw rek ci dëkk bi rawatina dëkk bii di Mboyeen amu fi woon néewaana tey jii nit koo xamee ne yeewu na ci dëkk bii di Mboyeen xëy suba ba ngoon te gisul ko yor baylaat wala mu yor xasida wala mu dégg gone gu gën a ndaw ci dëkk bi di yëkkati xasida sànq rek bi may ñëw damaa daje gone goo xamee ne mën na maa wax ni sax ñetti at sax amu ko waaye sol baylaat bi mu sol loxo yaa ngay buubu bay wàcc ci suuf loolee nag mandargaam yiw lay tegtale waaye loolu ci kanam rek ci ginnaaw dong boo ko seenoon amu fi woon loolee nag dañ ko war a sante ñi nga xamee ne ñooy suñu mag ñi fi jiitu woon te daaj loolu ci dëkk bi fexe ba loolu inséré wu ji li ma wax sànq mu doonoon ay xal yu tàng ñu taawu ko ci seeni loxo ba mu sedd ñu mën koo jox ñun ndaw ñi kon loolu waruñ koo sàggane damaa woo Serigne Cheikh Ngom sànq ba mu wax ma ne ko benn secret ngi ci bisu xasida yoo xamee ne nit ñi xamuñ ko mën na maa wax ne Mboyeen bu doon da daan dund téeméeri junni at ci ay at fi mu toll nii mi ngi dund ñaar téeméeri junni at te li ko waral mooy bisu xasida yu mel ni ñuy def Serigne Touba nee na sama xasida yi fu muy yëkkati woo di fa jolla leer dafay bàyyi ko naataange du fa jug nee na mbooleem ñi nga xamee ne dañ fay dund di ko bëggee nee na dañañ dem ba mbooleem ñu leen di gis dañ leen di bëgg sopp leen te yàlla suñu borom rek a tax te mënuñ ci dara ndax Serigne Touba nee na damaa liggéeyal yàlla liggéeyal yonent bi liggéeyal Moustapha ba yàlla ak yonent bi woo ma ba ma ñëw mu ne ma Ahmadou bëgg naa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma bëgg naa la ku bëgg yàlla ak yonent bi war naa bëgg Serigne Touba cofeel googu nag mooy raaya ba ci taalibe yi wa anna lii hibbun lahu wa hibbu rasulihi wa hibbu man yuhibbu cofeel googu nag newut cofeel goo xamee ne Serigne Touba da ko daan wax rek waaye cofeel gu mu jëfoon ci yàlla la dajoon ko ci yenente bi yàlla fay ko loolu dem ba doon pandat baaxoon ne pan bu fees la bay rembat la cay tuuru mooy liy laal taalibe yi tasiru ma sabbata lil musaffayi ana yamini an adan wa midfayi loolee nag mi ngi bàyyi ko ñi nga xamee ne ñoo sosoon lii defar ay nit yar leen ba ñu yaru ba ñu jub te yàlla day wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xamee ne wane na aw yoon ba gaa yu baax yee jaar te buñ leen ca fayee fukk dañ leen ca fay junni kon ñi ko jiite woon démb ne woon benn nit wala ñu doon ñaari nit wala ñu doon fukki nit ba tey jii junni nit fekk leen ca war nañoo gën a góorgóorlu gën a rafet seen taxataay war a xam ne yoonu sëñ Tuubaa yi tekki lexasaay amu ci du dara ji jooy am ba mën a wàccu liggéey ci liggéey sëñ Tuubaa bi du alal joo mën a am du am pëseef doo mën a am du pas-pas boo mën a am waaye li ngay war a wane mooy chaque jour da ngaa war a nekk ci aw yoon wa damay faral di wax lu baree bari ci ne sëriñ Tuubaa nekkul loo xamee ne lu ñuy dunde la waaye lu ñuy wane la bari waa na ñoo xam ne tey jii seen daraja ci Serigne Touba xañ na leen ba mënatuñoo liggéey benn peel wala ñu liggéey benn kudd wala ñu liggéey dara liggéeyal ko Serigne Touba loolu ak waru la Serigne Touba nee na waru day feeñ ci jaamu yàlla nit ki dana jaamu yàlla dem ba mujj gi mu jàpp ne amul kenn koo xamee ne rawatina ko ci jaamu yàlla mu dem ba jàpp ne moo sut ñëpp Serigne Touba nee na kooku waru na nit ki dana waxtaane Serigne Touba di waxtaane Serigne Touba ba jàpp ne planète Terre gépp bu ñu leen tegoon moo leen dàq waxtaane Serigne Touba mu yëg ci boppam Serigne Touba nee na kooku waru na nee na nit ki dana jàpp di kuréelal Serigne Touba wala mu yoral ko matériel yi Serigne Pape Faye ba jàpp ne moom moo dàq animé ci mbond bi te nee na am na ku ko dàq foofu nee na waru am na ca kon liggéey Serigne Touba ren dong moo ci feeñ mooy loo ci mën a toll jàppal ne tollu goo fi dara boo dee waxtaan kat la boo mënee kuréel dee kuréel boo dee kuréel kat nga boo mënee waxtaan del waxtaan boo dee jàngkat la boo mënee liggéeyal ndax Serigne Touba lan la wax na ne liggéeyal yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Serigne Touba nee na amuma ci ndend Cheikh Daouda dama ne mbooleem kuy liggéeyal Serigne Touba buñ la tuddee di la wutalu ndend liggéey goo Serigne Touba laa wax Serigne Touba nee na qadamtuhu bi xidamin laa saaniya laha min al xidami laysat faaniya Serigne Touba nee na li ma liggéeyal yàlla liggéeyal ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na koo mën di gis boo nee 1 mën ngaa teg 2 waaye man Serigne Touba boo nee 1 fa ngay yem kon dem Serigne Touba ci 1 rek la tàmbalee te ci 1 la yem amul 2 ku dul Serigne Touba boo tàmbalee ci 1 mën ngaa dem ba 1000 wala milliard geesul ci ca jamono ak yàlla ak Serigne Touba boo nee 1 kenn rek nga ciy wax muy Serigne Touba doo ci teg keneen ni mu daan jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo nee 1 doo ci teg keneen yàlla xam ne leneen loo jël ci àdduna ak lu mën di doon boo tuddee Serigne Touba mën ngaa tudd teneen tudd koo xam ne sax dàq na loo kooku loolee ba mu des Serigne Touba ba ci kuréel yii ñuy kuréel da ngay gis ne Serigne Touba mbooleem lu naan def ci yàlla rek la ko daan delloo ci misaal da ngay gis ne kuréel fi mu toll nii njàng la moo xamee ne njàngu mbooloo lay doon ñi mën nañoo doon téeméeri nit wala ñu doon ñaar fukki nit wala ñu doon fukki nit ak ñett waaye genn kàddu ngay dégg ndax dégg nga wax bi genn kàddu ngay dégg saa su ci kenn fisee kuréel amatu ca mbendum njàng ngay dégg mbendum daaj ngay dégg kenn nit rek ngay dégg
bañ nañ ko ba fi mu toll nii bu sëñ Badu kurélee nii kii day jël tànkam teg ci nii kii jël tànkam teg ci nii kii jël tànkam ci teg ci nii te dañuy dem ba wax leen ne saa soo déggatoo sa bopp jàngatoo yow mi dend ak sëñ Daawda nga war a dégg sëñ Daawda dégg sëñ Moodu dégg sëñ Ibrahima muy wéy rek di dem loolu nag liñ ciy jàngate mooy jamono bi nga taxawee di liggéey sëñ Touba Daawda amatut Daawda kan lay déglu Moodu kon Moodu am Moodu moom it jamono joojee amatut keneen moo am Samba jamono joojee amatut sëriñ Touba loolu li mu fiy jàngale mooy nga fexe ba xam ne yow waroo yëg sa bopp ci dara ci lenn ci tus fi mu toll nii bari waa na ñoo xam ne bu njàngoon njàngum benn nga bàyyi leen ndax xam ne la ñuy jàng day des waaye saa suñ ko jàngalee njàngum kuréel day bér ndax kuréel lépp yàlla sëñ Touba nee na daaj yi mag ñi di jàng nee na amul lenn loo xamee ne mag ñi dañoo toog créé ko sëriñ Touba nee na lii damay dem ci àll bi saa borom ilham na ko ma ñëw di ko wax mag ñi ñu koy jàngaat booleem daaj yi nga xamee ne gis nga mag ñi di ko jàng ci teewaayu sëriñ Touba la ko yàlla ilham mu daal di ñëw waxaat leen ko ne leen lii nii ngeen koy daaje ñu dégg ko ci sëñ Touba kenn créé wu fi dara lépp mooma kon loolu mooy daayira kon yow daayira bi yow mi ci nekk war ngaa góorgóorlu ba luñ ciy laaj ci ay sas nga war koo matale war ngaa góorgóorlu ba luñ ciy laaj ci njam ak njàmbaan nga war koo matale waaye toog ci daayira bi rek duñ wax nga ne gars yi danañ ko def boo léegi ñu fay gars yi rek te bàyyi la jëfi mbooloo am na waaye jëfi kenn yàlla da koy fay te yàlla suñu borom daa wax ne wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati farda ne kenn ku nekk ci yéen jëfi mbooloo am na nee na bu ëllëgee danaa jàpp kenn ku nekk ci yéen di ko laaj di ko audit ba mu jàpp ne moom dong mu laa bindoon ci ay jëf kon nañ ci góorgóorlu te buñ laajee addee ñu joxe ko bu liggéey jotee ñu man bu xidma jotee ñu man bu tudd yàlla jotee ñu man mag ñi foofu lañ nekkoon nekk polyvalent lañ woon nekkun woon ñoo xamee ne dañoo vocaliser woon ci benn mbir ci loolu lañ nekkoon kon ñun looloo ñu war te xam ne ñun de gore ba gore jeex buñ santu sëñ Tuubaa ay baadoola lañ yàgg nañ koy wax ndax dëkk bii ci misaal rek tey jii yàlla seere na ne néewaa na nga gis koo xamee ne ay jamono ci ginnaaw waa dëkk bi daañ leen takk seen saret demi dëkk ba dëkk ngir defar seen doomi dëkk bii ngir ay jiyee yuñ def wala ay tojaange yuñ def wala ay erreur yuñ def ndax loolu am na tey jii te amul jenn waajur joo xamee ne mën nga cee wax ne jàpp naa ab yar dóor doomam daal di koy jubbanti ne ko awal fii yoon wa xamoo lu leen jubbanti xasida yi dama ne xasida day jubal nit setal ko sellal ko ba day seexlooti def lu bon ba bu gisatee lu bon bu doon jëmm la laa wax bu defee jànkatu xasida ordinaire ni man waxuma ak kuréelkat day dëpp duñ bokk yoon wa bi kitaabatiya rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi wa bi kalaamiya wa bil ishaara ihtil muridan yatlubul inaara sëñ Tuubaa nee na sama téere yi ku ko jàpp te di ko jàng te yàlla suñu borom rek tax nee na rabbi saa borom rabbi da lay yar nee na day dem ba kookee waxam day jub jëfam day sell nee na lu mu defati teraanga lay doon da ngay dem ba ci seen terme wax yi sax dafay am fi mu toll nii bëri waa na koo xamee ne wut ci daayira bu fekkee ne wut ci daayira dox yi ni daayira mën naa toog ci gaa yi dundu daayira ba jug te li ñuy wax du ci xam dara ndax baat yi ñuy jëfandikoo yow nañ maa ngi tuub maa ngi siyaare maa ngi wormaal maa ngi màggal bari waa na ñoo xamee ne niñ koy utiliser lu néew a néew la baat yooyu fi mu toll nii taalibe Sëriñ Tuubaa li ko war a mooy wane ab yoon dama ne lu leen waay mën a wax lu leen waay mën a dig lu leen waay mën a xas lu mooy ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi nax na leen laa wax ku dox seen digganteeg liggéey Sëriñ Tuubaa yi ak ku mën a doon laa wax saytaane la Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xamee ne tere na leen ci jàng nee na kooku saytaane la jàppe ko sa saytaane kon nag ñun war na ñoo xam ne suñu càppaaculi ji kenn la koo xamee ne lenn rek moo ko fa indi woon moom Ahmadou Bamba mooy tarbiya tarqiya tasfiya defal gaa yëpp ba ñu jag man de sëñ Touba fi mu toll nii jëlee la naa ko waaye boo seeree mag ñi toppoon sëriñ Touba rek da nga xam ne sëñ Touba góor yàlla la ci misaal xoolal ki nga xamee ne tey jii fu yoonu murid egg bu dee 100% la 99 yëpp moom la abo rijaalu sayyidu rijaalu baabu dalilu ko sirajullahi gawsul wara cheikh ibra baabullahi baabul janna baabul rahma baabul manafia alladi dafa al naasu anil marari wa salakahum fi manaqin yarqahum anil huda kookoy maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga ñëw ne bi muy dëkk kër sëñ Touba nee na maa leen ñeen fukkeel waaye ba ma ñëwee jëf naa fa jëf joo xamee ne wett na jëfu ñeen fukki góor yàlla yu jaamu yàlla ba mu gëral leen ñu am ngërëmal yàlla am ngërëmal ku mës a liggéeyal yàlla ak yonent bi sëriñ Touba nee na am naa ngërëmal yàlla am naa ngërëmal yonent bi am naa ngërëmal ñi gën a jege yàlla ak yonent bi muy ahlu badar radiyanillahu wa rasulu wa ahlu badrin wa adani suulu nee na ñooñu dañoo sori kaw asamaan lañ ne mu ne la bu fekkee dañuy dox ci kaw suuf la Cheikh Ahmad Tidiane am naa ngërëmam Cheikh Abdou Qadir Jilaani am naa ngërëmam mbooleem gaa yi ngay tudd nee na am naa seen ngërëm sëñ Touba nee na ku ma gërëmul sa bopp la ndax ñi jar a gërëm nañ ma muy yàlla ak yonent bi nee na ku sa loxo takkut nag ci soos bi ba yëgoo caf kak soos bi nee na man maay séddale soos bi man sëñ Touba radiyaani sibtuhoo Jilaani alayhi ridwaanul lazi alaani radiyaani sibtuhoo Tijaani